toute l'actualité à temps réel, sur Référence TV. Référence TV, la chaîne de l'innovation. Bonsoir à tous et à tous dal leen ak jàmm ci la chaîne leader Référence TV ci seen émission bu mag bii di Le Doute tey nag day dalal soxna Mame Diallo nekk membre COJER di gérer jeunes ca Fatick. Également elle est la chargée de communication du TER Train Express Régional APIX SA. Également elle est diplômée en sciences économiques et gestion. Madame Diallo ma bàyyi la nga nuyoo mbokk salaamaaleykum mbokk yeeg xarit yi ñuy seetaan maa ngi tudd soxna Mame Diallo mais je suis plus connue sous le nom de Adja Diallo. Je suis la présidente de la jeunesse féminine de Fatick. Je suis alumnie à la fondation Friedrich Ebert et à la fondation Friedrich Naumann pour le leadership politique. En même temps, j'étais étudiante au programme sénégalais de l'entrepreneuriat des jeunes. ma di ci jaar di jaajëfal le président de la République ci initiative bu am solo boobu nga xam ne amal na ko jeunes yi te mission am nekk di former ak di encadrer les jeunes porteurs de projets. Merci. D'accord. Madame Diallo lan moo la dugal ci politique bu ñu ko mënee xam ak sa diggante COJER ba ci Moussa Sow. D'accord, merci beaucoup. Sama diggante ak politique nag c'est une longue histoire parce que je peux dire que bi may commencer politique j'avais même pas l'âge de jouir de mes droits civils et je peux dire aussi que je suis née dans une famille politique. Sama yaay politiqueul, sama papa politiqueul, mais sama grand-père il s'appelait Amadou Lamine Diallo. Il dirigeait le syndicat des communes de Dakar au temps de Léopold Sédar Senghor. boo xoolee sama famille tamit pas mal de membres dañuy politique surtout sama côté papa sama ay bàjjen et consorts dañuy politique te man dama dëkk ci dëkk boo xam ne foofu la l'actuel président de la République du Sénégal juddoo le président Macky Sall. ma am tamit ay ambition ci Sénégal parce que bu ma bëggee sama réew plus particulièrement tamit bëgg dëkk ba ma dëkk je n'ose pas croiser mes bras sans pour autant participer sur la gestion de la cité. loolu moo ma dugal ci politique bëgg a bokk ci acteurs yi nga xam ne dañuy développer le Sénégal et plus particulièrement ma région la région de Fatick. D'accord. Madame Diallo mën nga ñëwaat d'une manière large ci COJER mouvement COJER ak est-ce que jàpp ngeen ne yéen a ngi porter combat wu président Macky Sall. Question boobu dinaa ci sawar tontu macha allah parce que man lépp lu nga xam ne dafay doxal politique gu président de la République du Sénégal Macky Sall dama ciy dem ba jeex. COJER dafa nekk benn structure boo xam ne moom moo ëmb ndaw Alliance pour la République mais malheureusement ki ñu ko dënk peut-être je peux dire que même il est incompétent parce que dënk nañ ko depuis 2019 mais mënul indi benn résultat. te il y a un certain moment il était absent sur le terrain surtout moment bi ko le président gënee soxla. Il y avait aussi ci élection municipale yi il était parti avec une liste parallèle donc kooku ay mbiram nekk na loo xam ne lu jar a xoolaat la te boo xoolee fi mu nekk nii COJER tur bi mu ngi fi mais COJER ki ko war a doxal ak ñi ko war a doxal nekkoon ci di ko doxal parce que ki ko war a doxal mauvaise gestion nañ ko mën a jiiñ mais n'empêche taxul jeunesse bi découragé ñenn ñi dañoo dem ut seen mouvement bopp di gunge le président de la République ñenn ñi toog ci fi nga xam ne commune boobu foofu nañ dëkk di liggéey le président de la République. mën nañ xam sa problème ak Moussa Sow nga ñëwaat ci en large. Merci man. Autant j'avais aucun problème avec le coordonnateur Moussa Sow parce que décret moo ko fal te le président de la République moo ko fal te président dafay def sama fierté donc képp ku mu tànn damay nangoo liggéey ak yow mais boo demee ba nga xam ne da ngay def loo xam ne arrangé wul le président wala arrangé wul la jeunesse du président damay teggi sama tànk. Je faisais même partie de sa cellule de communication bokkoon ci COJER national et tout mais bi ma gisee ne pas mal de jeunes dañuy nekk ci groupe COJER national bi di ñaxtu ndax ni muy doxalee du doxalin bu normal dama ko woo téléphone ma ne ko Moussa il faut nga xoolaat sa diggante ak jeunesse bi il faut nga woo jeunesse bi nga waxtaan ak ñoom mu ne ma non yow il faut nga waxtaan ak ñoom ma ne ko man dënkuñ ma jeunesse bi ba may waxtaan ak ñoom yow nañ ko dënk waxtaanal ak ñoom. bi ma gisee ne tamit peut-être du déglu conseil wala peut-être li ma ko doon wax doyu ko ma gis ne COJER mu ngi suux quoi dama jël sama propre initiative ma créer un groupe tuddee ko la COJER du parti. xool ñi nga xam ne dañoo frustré wu nekk ci groupe boobu ma woo leen téléphone waxtaan ak ñoom ñu d'accord tamit ci initiative bi ñu ànd commencé doxal
mais malheureusement bi mu yëgee initiative boobu par sa jalousie woo na ñenn ñi di waxtaan ak ñenn ñi ba ne daf ñuy recevoir ñu nangul ko parce que dañu ne comme que kilifa gi moo ko fi teg mu doon suñu kilifa dañ koy nangul loolu. bi mu accordé audience boobu ne nañu ñëw kër bu nekk Yoff appartement bu nekk Yoff man damaa bañ parce que dama nekk parti bi mënul am siège ñun ñuy dem ay Yoff ay consort naan dañ fay rencontrer le coordonnateur soit ñu dem permanence soit ñu dem dans un lieu privé nga xam ne ñun ñëpp dañ fay yem droit mais majorité ci ñi ma àndaloon dañoo nangu woon dem Yoff ma ne d'accord parce que majorité bi buñ nangoo rek danga leen di topp ci loolu noonu ba xool fan nañ jëm. bi ñu demee mu recevoir mu wooñu ci benn salon ñu toog fa presque 1 heure de temps génnul alors que mu ngi ci appartement bi. ma ne sama gars yi nañ leen jóg ñu dem bu ñu demee après ñu continuer lañ doon liggéey mais bi ñu wàccee ba ci suuf dama leen ne waruñu dem tamit ci noonu parce que les Sénégalais xamoon nañ ñu ne le coordonnateur woo na la cogère du parti pour waxtaan ak ñoom donc buñ génnee nañu leeralaat les Sénégalais ñun lan lañ fi jëlee. ñu woo presse bi ne dañuy def point de presse ñoom ñu commencé woote waat ne nañ ñëwaat ma leen non comme que ñëw nañ ba fii toog à peu près 1 heure de temps mënul génn wax ak ñun non nañ xamal nit ñi lan moo xew. le temps que ñu xaar presse bi et tout jékki-jékki gis ñu wàccee ci ay otoom ay xale góor yu ponkal wàcc ci otoom jékki-jékki songuñu ay xeex ñenn ñi ñu toj seen bopp ñii seen téléphone toj bon ñu xam ne diggante boobu peut-être même bu fekkee ne dina dox parce que mënuñ gis yow nga ne président nga bëgg président teg la dënk la ay ndaw nga jël ndaw yooyu di leen jaay doole. loolu na demee ñu toog ñun tee suñ bopp pas tee suñ bopp ci cogère parce que cogère ba léegi ci nañ bokk mais dañoo tee suñ bopp ci coordonnateur boobu nga xam ne xamul lan nañ ko dënk n'empêche ñu ngi liggéey le président de la république ba léegi. d'accord ces relations ak Moussa lan la woon avant coow li également est-ce que jamono yi gisoo ne mënuñu régler affaire yi à l'amiable. avant coow li man j'avais de belles relations avec Moussa parce que même fondation bi ma lay wax fondation Friedrich Naumann ñoo fa nekkoon di defandoo formation sur le leadership politique amuñu woon benn souci parce que képp li ma la wax rek président kum tànn ak noo munti mel koo munti doon man damay nangu tànn boobu ñu la tànn te bu ma waree liggéey ak yow damay ñëw liggéey ak yow ngir ndamu président mais yow boo xamul liñ la dénk ñun la nga war a def ñu def ko à votre place te avancer. maintenant situation est-ce que ñu ko xaw a rafetal wala si je peux le dire ainsi. rafetal mënut a weesu moom la mu waroon def ñun ñu nekk sur le terrain di ko def moom bés bu xamee li ko président dënk di dox ci li ko président dënk. mais est-ce que président tamit yëg na parce que des fois bon mën na bañ a noonu laa ko expliqué wee affaire yi message yi mën na bañ a jàll comme il faut. waaw c'est vrai message yi mën na bañ a jàll comme il le faut mais ñun on fera tout pour mu yëg parce que mu dënk nit structure doxalul structure ba tamit. ñenn ñi nga xam ne ñoo waroon jëriñu ci structure ba ñoom ñooy ñàkk. maintenant jeune Fatick yi d'après li xew ñoom nan lañ ko gisee selon yow est-ce que ñu ngi ci côté Moussa ak cogère jeune Fatick yi. jeune Fatick yi ñun temps bi ñuy dem ñi nga àndal na sax le coordonnateur de la cogère de Fatick et tout ñu ngi ci woon ànd te bi mu gisee ne dañoo ñëw ba foofu muy toroxal ay nit surtout doomu Fatick. ak yeneen doomu dëkk mu di leen toroxal ñoom dañoo taxaw avec les pieds fermes di ko xaar parce que tamit fulla moom kenn du ko jàngal kenn bu dara desul lu dul nga jël sa doole di ko jaay ay nit boo demee ba jàmmaarloo ak ñooñu tamit di nga xam ne du yomb ci yow. man par exemple Moussa bi mu defee loolu ba léegi gisuma ko mu teg tànkam Fatick parce que xam na la ko fay xaar ñun lu ñuy dugg dañuy engagé dem ba jeex ci loo ñu fekk si tamit ñu dem ci ak yow. nitu président la nag parce que il est le coordonnateur de la cogère jusque maintenant bu ñëwee pour cogère tamit dinañ ko seetaan waaye bu ñëwee pour leneen tamit ñu jàkkaarloog moom duñu seetaan kenn mu yàq le président de la république parce que li mu def ci Sénégal depuis l'indépendance moom kese la suñu fierté la suñu chance la dañ koy sàmm. Je rappelle que vous êtes dans votre émission Le Doute di dalal tey madame Sokhna Mame Diallo nekk membre du COJER fële ca Fatick di gérer jeunes yi fa nekk ndaw ñi également elle est la chargée de communication bu TER APIX SA également elle est diplômée en sciences économiques et gestion madame Sokhna Mame Diallo candidature du président Macky Sall juridiquement parlant est-ce que am na ci droit.
loolu nag dañuy basé wu ci constitution comme que article 27 de la constitution stipule que le mandat du président de la République est de 5 ans et nul ne peut exercer d'un mandat consécutif voilà maanaam ab njiitum réew buñ ko falee ci Sénégal juróomi at la fa mën a def bu weesoo loolu juróomi at bi mën nañ ko renouveler waat beneen te boo xoolee président de la République benn juróomi at la def ci constitution la mu wax am na droit def beneen juróomi at te nag li ñuy wax rek tungu ne du teew ñuy nataal président Macky Sall boo xoolee ay réalisation ci Sénégal ñu jógee ci transport AIBD Afrique Dem Dikk TER bi ngay wax noonu et bientôt le BRT et consort les autoponts Cambérène gis nga ni mu mel léegi les ponts Marsassoum Foundiougne bu njëkk boo doon dem Foundiougne war a ñëw ba Fatick benn heure bi nga jàpp ne bac bi dafay wàcc doo ñemee yegg sinon da ngay wut Fatick foofu fanaan ba suba nga mën a traverser ak ces programmes PUDC PUMA les programmes de modernisation des cités religieuses les grandes mosquées universités yu bees yi stades yu bees yi Promoville Prodac mais yu mel noonu di nga gis waaju fi nekk prouvé après yow nga ne constitution may ko mu demaat nga ci xalaat leneen man fi ma toog nii investir na président Macky Sall pour un second quinquennat parce qu'il le mérite. Est-ce que loolu jàppoo ne mën na taal réew mi une fois ñu posé candidature bu ñu sukkandikoo ci lu yoon wax nga respecté yoon man ma respecté yoon ana almet bi ñuy taal réew mi ñiy taal réew mi peut-être ils seront inconscients parce que lan moo xew ba ñuy taal réew mi ñu dëkk Sénégal am ay loi bi nangul nit lenn li ngeen di ci xalaat réew mi ñu taal ak ñan ñooy taal réew mi il faut ñu xoolaat loolu ñan ñoo war a taal réew mi. mais actuellement wala boog récemment gis nañ foogu jeunes yi di demee bu ñu gisee Ousmane Sonko l'opposant peut-être muy génn def ay sorties xale yi nañuy bañee sànnante yi fii lacrymogène yi di dàqee est-ce que loolu tamit président mu xëyee ne peut-être day essayer rek poser candidature am est-ce que loolu tamit du am lu mën a def. mooy inconscience bi ma lay wax ci jeunesse bi ñenn ci jeunesse bi sax pas toute la jeunesse sénégalaise est-ce que gis nga xew-xew yooyu di am xale yi génn fugg beeg et consort est-ce que gis nga doomu Sonko di ci génn nekk ci di xeex wala leneen ak leneen. mais peut-être dañuy défendre seen réew aussi mën na nekk dañuy défendre seen réew. sénégalais la mais doo ko gis ci xeex yooyu pour lan mu jël doomam fat ko ci biir këram nëbb ko sàmm ko après di woo doomu jàmbur pour ñu génn def leneen. défendre sa réew du ci phénomène yooyu nga koy. li ma la wax sànq rek ku nekk citoyen nga te ku nekk aussi bon bëgg nga défendre ses droits réew et tout donc peut-être même bu ko doomam deful moom par exemple man mii di citoyen lambda mën naa génn def sama un exemple. défendre sa réew mooy génn taal réew mi déedéet loolu mooy yàq bien bi nga xam ne yàq mbooloom yépp ko bokk gis nga Sénégal imaginez du temps. des présidents passés et consorts certes ñoom ñëpp def nañ mais imaginez depuis 2012 jusqu'à nos jours ki ñu yàlla wërsëgalee mu nekk jiitu réew mi li mu fa def après ñu ne dañuy génn taal réew mi pour lan élection dafay am ku mën na dem bëgg bëre bañ bëre après bu boobaa dinañ xam kan moo mën mais nañu taal réew mi nañu génn taal réew mi na xale génn topp ma ci ñu def naka sudul noonu li may lancé mooy parents yi nañu téye seen njaboot ci yu mel noonu parents yi nañu yedd seen doom. mais magum jëmm est-ce que tey mën nañ ko téye magum jëmm ku mature est-ce que mën nañ ne ko lu dem fii. terme boobu nga utiliser ça veut tout dire maturité man sama maturité mayuma nit génn di dox soxlaam wala muy lijjanti mbiram wala mu am problème avec quelqu'un ma génn dama koy soutenir ci xeex wala taar réew wala leneen déedéet xalaatuma ko li fi nekk ñun ñëpp a ko bokk danga ci am cër ma am ci sama cër. donc respect mun ta weesu ma jël loo xam ne bokk naa ko nit di ko utiliser ci yeneen anam di ko yàq wala leneen ak leneen mën nañu défendre suñuy droit ci yeneen anam yu gën a taaru ci nañ ñuy nawee ci nañu yeneen pays di nawee mais dañoo am fugg nous sommes des jeunes nañ génn nañ taar réew mi nañ xeex alors que kooku ngay xeexle
mu ngi défense bu mat sëkk ci côté am alors que kooku ngay xeexle gisoo ci benn doomam mu génn nekk sur le terrain di xeex donc pour lan. dañuy resté si même siège boobu Ousmane Sonko mi ngi waajal le 15 benn tournée ak yeneen ak yu mu doon def récemment selon yow réaction sa point de vue sur ça une fois parce que moom nee na même bu ko préfet teree tamit dina génn de force def lii di ay déplacement. waaw foofu nag moom ça sera un peu grave même bu ma préféré damay def nit kooku bu fekkee ne xam na valeur yi ci citoyen ci tamit dina ma jaaxal parce que préfet dañ ko fi teg pour muy aar ak sàmm mbooloo mi nga xam ne ñoo dëkk ca poñ googu donc lan moo may nit kooku sañ-sañ ak fit taxaw ne même bu ma yonteree damay dem donc loolu c'est à revoir. mais est-ce que bon d'après moom li mu wax parce que préfet selon li mu wax dañuy soumettre ci ay exécution maître monsieur Macky Sall maanaam lu leen président wax loolu la ñuy def d'après Ousmane Sonko li mu wax du coup est-ce que. man nag soxna si bu may juger ci benn affaire day fekk ma déglu ñaari parti yépp parce que mënuma déglu parti bi nga xam ne moom la Ousmane Sonko wax te dëkk ci di wax lenn loo xam ne tegu ko fenn da koy weddi du am preuve kooku mënuma sukkandiku ci ay waxam vraiment. cérémonie d'investiture ca Fatick. voilà cérémonie d'investiture jàppoon nañ ko le 25 passé ma di la xamal rek ne militants yi nga xam ne bokk nañ ci l'Alliance pour la République ni ñu respecté yoon bi ñu ko jàppee le 25 ca Fatick préfet daf ko tere te dañ ko nangul parce que moom moo fa nekk moom lañ dënk yoon ñun. waa APR di def cérémonie d'investiture li nga doon wax ne Ousmane Sonko nee na li président wax préfet loolu la préfet di def foofu kon tuumaal na sax boppam parce que ñun ndawu président yi bu ñu bëggee investir le président dans sa commune dans notre commune préfet daf ñoo tere ñu nangul ko loolu le 25 bi passé mais n'empêche peut-être moom trouble à l'ordre public la doon bañ et consort nangul nañ ko danañ jàppaat beneen date incha allah peut-être ça sera après le mois de Ramadan parce que le 18 bi passé nañ le 18 bientôt le 18 nañ jàppoon mais il se peut ñu changer waat ko après le mois de Ramadan dinañ jàpp date incha allah investir le président au niveau de sa commune au niveau de son département du moins à Fatick. situation politique ba tey Mame Mbaye Niang Ousmane Sonko affaire Prodac ñu war a wujuwaat le 16 réaction. Mame Mbaye Niang Ousmane Sonko affaire Prodac diggante boobu diffamation nañ wax ne moom moo ci am. est-ce que diffamation. est-ce que diffamation la Mame Mbaye Niang Ousmane Sonko ak juge leen ni juge téye mbir mi ñoom xam nañ ci dara Ousmane Sonko it xam na ne li mu wax dëgg la wala du dëgg. parce que une fois liñ koy renvoyé bari na bii je pense mooy 3e fois buñ koy renvoyé ak léegi. te à chaque fois bu ñu ko renvoyé dañu gis ay affrontement la dernière fois amoon ay quelques affrontements rek mais c'était pas. ci camp Ousmane Sonko la jógee ñoom ñoo ñaan pour à ce que ñu renvoyé ko bu fekkee ne da nga tuumal nit mu yóbbu la ci yoon da ngay weddi tuuma bi soit nga weddi soit nga prouver moom bu fekkee ne amul preuve mën na taxaw mu jéggalu dès maintenant balaa mu gën a métti ci moom parce que yoon nag dañ ko fi teg. pour bu yu mel ni amee mu jugé amul benn droit di tuumaal nit surtout ci kilifa gu mel ni moom wala muy yóotu pour doon kilifa. li mu ko wax am na fu mu ko teg parce que moom nee d'après l'article je sais pas quoi. li mu ko wax am na fu mu ko teg léegi war nañ leen juger le 16 je pense bien que dina prouver. d'accord affaire Hadjibou Soumaré ba tey. affaire Hadjibou Soumaré l'ancien premier ministre moom tamit mu doxalee ci lu mel noonu. war na jéggalu Sénégal jéggalu aussi le président de la République du Sénégal parce que man dama jàpp ne kilifa warut moom làmmiñam ba lu mu xalaat rek wax ko. est-ce que tamit liñ naan li ñu wolof li muy naan ku ñëpp tëf li nga tooy tout le temps emprisonnement wala mandat de dépôt wala mettre nañ ko sous kii de surveillance et tout parce que affaire yooyu ñëw d'une manière récurrente. tout le temps mandat de dépôt tout le temps dañ ko jàpp ci ay affaires Macky tamit est-ce que du dawal un peu de tolérance. tolérance mais bu ñu tollee ci toléré tamit affaire yi dafay yomb trop
gis nga dañoo war a toll ci jamono joo xam ne lu nit def ñu àtte la ca te avancé. gis nga pour Sénégal mën a gën a mën a développer d'après les réalisations de son excellence il faut ñu yaraat nit ñi xam nañuy wax moom seen làmmiñ mais loo jot wax lu la neex nga def après ñu ne nañu tolérer. pourquoi tolérer surtout sur certaines choses bu fekkee la nga wax teg nga ko ci dëgg mais foofu tolérance du fa am même bu fekkee da nga dem devant la justice dañuy àtte dëgg après nga dem. mais exemple journaliste bi nga xamante ne moom liggéeyam lay def kooku aussi mooy loolu. c'est pas même luñ ci mënti wax même nit ki liggéeyam lay def. à l'occurrence liggéeyam lay def tamit yéen da ngeen jàpp ne amu leen limite wala journaliste amul limite war na mën a dugg fu nekk même bu fekkee dafay dépasser borne yi tamit on doit tolérer. dafa dépasser borne yi. buñ tollee ci tolérance dafa war a am kay peut-être il a dépassé les bornes. bon Macky moom bon d'après wax yi ñëw tout le temps. il n'est pas tolérant tout le temps mandat de dépôt fii rappeurs yi fii politiciens yi surtout bon. En plus ma rappelé la que ne on a 3 pouvoirs exécutif judiciaire et législatif Macky yorul judiciaire. ñooñu ñoom ñooy tëj ñoom ñooy tijji bu nit defee loo xam ne waru ko def ñooñu ñoo lay àtte donc Macky amul lenn lu mu ciy toléré wala président Macky du moins amul lenn lu mu ciy toléré wala lu mu ciy ñàkk toléré. yow boo tooñee sa morom wala nga tooñ keneen yoon moo lay àtte yoon lu mu la teg nga dox ak moom rek te li gën mooy moytu tooñ boo dul tooñ kenn du la yóbbu ci yoon ba yoon di la teg mbir bañ ciy xool tolérance wala leneen. loolu est-ce que mën nañ la xaar nga lancer sa mouvement bopp quelque chose comme ça vu sa problème ak Moussa Sow et tout vous êtes dans la politique est-ce que mën nañ la xaar nga lancer sa mouvement bopp. bien sûr maa ngi ci woon bu yàgg parce que au niveau de Fatick je suis la présidente des jeunes filles de l'émergence ensemble pour l'émergence et en même temps bientôt peut-être di ngeen ñu gis au niveau national parce que comme niñ la ko waxee COJER doxatul jeunesse baa ngi fi di def li leen war mais boo xoolee tamit jeunesse féminine bi nga xam ne ñoom ñoo waroon taxaw COJER au niveau de la COJER déggatoo fa jeunesse féminine peut-être yeneen mouvement nga fay dégg ñun ci biir loolu comme que yàlla dafa def ñu nekk ay jigéen. may profiter aussi de cette occasion pour souhaiter à toutes les femmes du monde, plus particulièrement les femmes du Sénégal, un bon mois de mars. Comme que mois de mars suñu mois la te domaine bi ñu nekk dafa nekk domaine boo xam ne domaine yu góor la presque on peut dire mais jigéen ñi dañ cee nekk di xar seen tànk tubéy loolu laa bëggoon wax ci di la xamal ne au niveau national surtout pour la jeunesse féminine dinañ ci taxaw bientôt dinañ génn di ngeen ñu ci gis taxaw ci président de la République dañ ko war a jàppale ñu jàppale parce que ñun ci loolu lañ mën a dox comme jeunesse féminine suñu mbir la ci loolu lañ mën a dox duñ toog di seetaan muy nax saay ku ci nekk nag mën nga am sa mbiru bopp doxal sa mbiru bopp mu avancé waaye li nga xam ne ñun ñëpp ñoo ko bokk dañ koy jël ñu sàmm. est-ce que amul looy waajal pour jeunesse bu Fatick looy waajal. jeunesse bu Fatick ñu ngi waajal investir le président de la République. tamit ñu ngi waajal monter ay comité et tout dinañ ci nekk bientôt daal di ngeen ñu gis sur le terrain ak beaucoup d'initiatives. d'accord madame Diallo est-ce que nekk jigéen ci milieu politique neex na yomb na. non musul yomb di nga ci jànkantool ak ay nakar di nga ci jànkantool ak perte d'énergie perte de temps des fois même nga dem ba sa dignité. ñu xaw ko menacer parce que di nga ci dégg lu ne peut-être yow peut-être tamit dina la forger d'une autre part parce que boo miinee yenn wax yi miin yenn jëf yi bu yàggee dootu la saf waaye li may conseiller sama mbokku jigéen ñi rek mooy fulla ak fayda jom ak ngor li la war nga di ko def après ngay avancer lu mu mënti doon luñ la mënti wax du la saf parce que duñ la ca fekk bu fekkee ne làmboo nga valeur yooyu di ko doxee duñ la ca fekk politique nag dafa metti surtout sur les femmes comme par exemple bu fekkee na nga doon femme mariée wala nga am doom et consort des fois mën nga toog quelque temps say doom duñ la gis des fois peut-être doo am benn affection bi sax mën na ñàkk parce que xale ki kay yar rek kooku la xam kooku lay gën a miin et tout des fois bu fekkee ne ku marié nga tamit nga war a jóge sa liggéey war a dem réunion politique war fa jóge benn heure bi tamit compréhension rek la sa jëkkër war a mën a am ak sa njaboot pour mën la seetaan ci kàllaama yooyu mën la seetaan ci mbir yooyu mais nag macha allah
am nañ chance ba dañoo ànd ak kenn koo xam ne dafa fonk jigéen muy le président de la République du Sénégal teg jigéen foo xam ne kenn tegu ko fa donc jar na ko. D'accord, message à la jeunesse ñi nga xamante ni peut-être am nañ envisagé nañ dugg ci politique wala ñu ngi ci wala bokk jeunes yi également surtout les femmes mon message. D'accord ñoom ñëpp dama leen di wax ne yoon bi yaatu na yoon bu tamit bu noble la parce que politique boo koy def yaa ngi xaar développer sa réew waaye tamit yaa ngi xaar développer fa nga dëkk yaa ngi xaar tamit dimbale ay nit ñi nga xam ne ñoom nga dëkkal wala nit ñi nga xam ne ñoom ñoo nekk ci réew ma nga dëkk li ma leen di wax rek mooy yenn valeurs yi nañ ñuy dox ak moom. Politique dafa am ñenn ñoo xam ne dañ ko xaw a yàq d'une part waaye métier bu noble la boo ci nekkee di dem ak sa ngor dafa nekk loo xam ne bépp mbooloo bépp nit buy dox war na ko bàyyi xel war na ko di doxaale waaye sa fula ak sa fayda parce que politique fi mu nekk ni ñenn ñi dañ ko yàq ñenn ñi pour ñoom violence verbale moom mooy politique alors que ce n'est pas le cas. Politique dans les normes koo xam ne boppam dara nekku ci. Madame Diallo ci violence boobu sax laa bëgg nga taxaw si vu que des fois maintenant pour se faire remarquer sax foo nga wax yenn yi foo journaliste yi interviewé la nga wax yenn yi pour nit ñi mën la bàyyi xel. D'accord mais gis nga boo seetloo noonu ñooñu nga xam ne dañuy wax yenn yi pour nit ñi mën leen bàyyi xel dañuy tàkk tey suba ñu fay parce que am na fu ñu jëm te bu ñu fa yeggee ku amul xam-xam doo fa taxaw. Politique dans les normes ku sa bopp dara nekk ci yow nga mën a jële benn affaire ci point A pour mën ko yóbbu au point C ou M et consort loolu moom mooy politique mais bu fekkee da nga ñëw tey ku wax nga saaga ku wax nga xas ku wax nga génne lu ñaaw doo dem parce que bu ñu miinee sa yu ñaaw ragal la bu ñu miinee sa yu ñaaw ignoré la mais bu ñu miinee sa yu ñaaw kañ ngay yow mën a yor réew ba di ko jëmale ca kanam mënul nekk. Donc jeunesse bi maa ngi leen di lancer appel boobu ñu xamaat seen valeur parce que jeunesse bi boo xoolee ñoom le taux de la jeunesse au niveau de la population du Sénégal c'est plus de 70%. Et le taux des femmes aussi c'est plus de 52% on peut dire donc ñun jeunes femmes yi ñun jeunes yi nga xam ne ay jigéen nañ et nous avons moins de 35 ans dañu am ñaari majorité dañu nekk ñaari yoon majoritaire au niveau de la population du Sénégal parce que de un nous sommes jeunes plus de 70% de la population et de deux nous sommes femmes plus de 52% de la population du Sénégal donc c'est nous jeunes femmes qui sommes le cœur du Sénégal ñun am na noo xam ne suñu ko taxawee ci politique li ñuy wax ci femme warul yegg fii ci politique warul am lii dinañ am leneen ak leneen lu ko gëm nous méritons plus bu fekkee ne xam nañ suñu valeur xam nañ ñun ñooy ñan xam nañ lan moo ñu war suñu devoir ba pare door réclamer suñu droit. D'accord madame Diallo ma bàyyi la nga tàggoo l'émission tire à sa fin bàyyi la nga tàggoo ñuy remercier. Merci beaucoup à vous aussi vraiment kontaan naa ci émission bi maa ngi jaajëfal ñëpp ñu nga xam ne maa ngi bokk ak ñoom langue politique bi au niveau national et au niveau départemental et au niveau aussi de ma commune di jaajëfal toute la jeunesse féminine de Fatick di jaajëfal aussi le président de la République du Sénégal ak le maire de Fatick bi nga xam ne ci lu ñu jóg nekk ci dinañu ci jàppale surtout au niveau de la commune. Merci beaucoup à tout le monde. Voilà, merci beaucoup Madame Diallo. C'était votre émission Le Doute sur la chaîne Leader Référence TV. tey ñu doon dalal Soxna Mama Diallo nekk di gérer jeunes yi ca Fatick bokk ci membre bu COJER. Également, elle est la chargée de communication du TER, transport régional, APIX SA. Également, elle est diplômée en sciences économiques et gestion. Li lañ leen fi doon tey ci seen biir émission Le Doute bàyyi leen ak programme Référence TV. Au revoir. Jaa ngeen jëf. Toute l'actualité à temps réel sur Référence TV. Référence TV, la chaîne de l'innovation.